Je nek di jang mo nek fann bo xamanteni ñu ko oyé bioinformatique nak soko déggé fann la bo xamanteni mu ngi bolé fann yi bari waye fann bu ci gëna fess ñu ko oyé biotech biology and computer science biology nak soko déggé sulu moy yëngu ak gestu yu nek di def mo nek yo xamanteni bagage yo xamanteni ñu ngi dund ak yu dund yu dund nak ñu koy oyé ñu koy muy dem ci doomi adama ak ci ay rap waye yo xamanteni nak bu dund ñu koy cete si si ay garab ay xop te li yeb lo xamantene la lo xamantene mu ngi djublu pour dimbalé doomi adama si febar yo xamantene ñu koy jàpp wandal computer science ak soko déggé nek ci fana bo xamantene ay technology kon bo kon bi bay informatique ñu ko mëna waxé mo nek naka lañ mëna utiliser technology pour dimbalé doomi adama si ay febar gestu def si yo xamantene ay garab waye tamit amna fann bo xamantene ñukoy oyé ñukoy sét lo xamantene technologie ñuko mëna utiliser pour sét comme comme réew mi naka lañ ko mëna question pour xamné fi ba bala giri dunda dina yok wala dina wañéku lool nak ñukoy oyé prediction ci lo xamantene lool la nekk di yébu fi nak suma fi paré ma ngi fassiyéné délu suma dikka pour jappalé len parce que li fann la bo xamantene nak ñu bari ñoo ci nekk di yébu kon bok délu suma dikka jappalé lo xamantene dafa am solo tara jërëjëf.